ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. pour yéen ñu suivre sur Kewel Info ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Malaw Seras bu écurie Falaye Baldé mais ba tey li ma lay laaj mooy li ma des sax ci waxtu bareetul mais fi may waaw léegi li ma lay laaj mooy ani Ama. mu ngi si. ñu ci jàmm. waaw muy jàmm baax. dugaat ngeen parcelle. dugaat nañ parcelle avant parcelle dafa mel ni fii yee njëkk man maa ngi fii instant nii Reug Reug bu njëkk ba pare n'est-ce pas Reug Reug Boy Niang. mais Boy Niang ñu xam laaj la ci Boy Niang. waaw Reug Reug Boy Niang léegi suñu alal léegi dañ koy denc Reug Reug Boy Niang la ñuy wax ba pare waaw noonu la pare. mais yaakaar mi ngi ban an la war a bëre Ama mi ngi war a bëre février je pense. waa léegi Boy Niang war a bëre janvier mais gis nga Boy Niang. gis naa ko bu baax Boy Niang li mu gis moo Reug Reug problème bi daa am lu koy nax quoi. Reug Reug daa am lu koy nax. waaw si biir waxam gis nga nit boo nekkee jàmbaar nekk champion sax am loo xam dañ la koy waxal mais dee ko nëbb moom dama koy dégg si biir waxam maa mën bi ba mu ëpp da koy doxeeg Boy Niang da moo ngi nax boppam wallaahi moo ngi nax boppam Boy Niang mun ko yombul wallaahi mun ko si biir géew yombul Reug moo ngi bëre combat bu gën a danger si carrière moom lay bëre nii da xam ko. combat ak Boy Niang mooy combat bu gën a danger. barke Serigne Touba moo gën a danger si carrière am da xam ko mooy bëre boo xam ne koo xam ne bu ñëwee ko ya ñoo la mën koo bàyyi nañ koo daan genre nit day am daa am ñoo xam bañ boobu moo nekk si ñoom Boy Niang ku ñëw moo ko mën rek laa mu jox seetlu ko bu baax. dégg lu ma lay wax nii ba si ay moroomam laa lay wax si ay xale laa la wax xale waaw nga xool fu mu jaar si ay Garga Mbossé ay Sa Thiès boo xoolee si jaar-jaaram ba si ay biir jamonoy Brise de Mer di dóor gaay ñuy daanu mu nekk xale di doog a déclenché wu ñëpp ne kii Brise de Mer ko mun boobu dem si yàlla na ko yàlla xare àjjana wallaahi mais xool jour boobu lu mu tenir Brise de Mer bëreeg moom daan ko jëlu boo xam ne kenn yaakaaru ko woon mook ñu dol fa mun fop mook saaka yoo yu ne saaka yoroo mun fop dégg lu ma la wax nii waaw les deux da boobu xam nga les deux xeex fa la si moom la dëppee xam nga sax ma nu mbër kaamil fa la dëppee mais yàlla mooy joxe waaw teex day am mais lu gars yi lekk waroon na ko lekk mais suñu borom mooy bindee noonu ay mbiram su dul fii rek di fee fi mu nekk rek yàlla mun na ko mootali dina ko kii. waaw non da koy mootali waaw jaadu moom fi mu topp nii bu ko bàyyiwul yàlla mun na ko indi lépp ndax entraînement mooy dëgg xale bi daan ba pare ngay ñëw muy développé wu di la wanaat beneen waaw bu yàggee kon mooy loolu mbër moom bëgg naa si xale boo daane boo ñëwaatee boo sumee ko amateur yi seen xol sedd. kon Reug Reug da nga jàpp ne li mu foog amul. non day nax boppam moom damay dégg sax mu naan leen pigi ñi mbër yi fa nekkee maa ngi dàq bëri. waaw moom moo tax moom du ñu bëre ak moom. du ñu bëre ak moom. du leen bëre ak moom. waaw ndax moom bu daanoo du ñu lan la ñu bëre ak moom du ñu bëre ak moom. da nga jàpp ne Boy Niang da koy tëral barki maam Mariam da koy daan. bu Boy Niang daane. bu ko lan la ñuy bëre ak moom moom ko ay daanu la si xalaat kay moom comme nee na ñoom ay franc bu ñu daanee ak yooyu moom xalaatul bu daanoo. léegi yéen ngeen tegal ko. waaw moom xalaatul bu daanoo dañu jàpp naa ne moom boo ko Amadou jël Boy Niang daan ko sax mu jël dogalu la. mais Boy Niang dëgg la neen li wax dëgg la parce que nee na bu bëreeg moom ba pare du tal jël Ama. non dëgg la ñoom xamuñu ko ñoom Boy Niang problème bi da leen di nax si benn côté ñoom xamuñu ko digg géew du ko mën moom mosul ñàkk état nag fekkee dëgg na yàlla saa yu ñëwee si làmb moom mu bëree daan ak mu daanu bu ñëwee moom da nga gis état bi entraînement kat la moom carrière la topp am ñoo xam da ngay xool ay Ama ay Boy Niang ay Modou Lo daa am ñoo xam fi ñu taxawee woon ñoom seen carrière ay saakees ñoom entraînement daa muñ ko tegoon waaw moom problème bi daa mun dem bu dee benn séance sax di su xëyee dina dem da dem moo si am sens booy dem def benn bu suwaa nga def ñaar waaw defaat na retour moom bés sax lii mu def nii mooy dëgg gis nga ni boo yoree seen njaboot ay xale nga yor leen ñu commencé màgg di toll ak yow da nga leen di ëmb yéene leen ànd ak ñoom
di dóorandoo ak ñoom di gasandoo ak ñoom ñoo la li nga bëgg yow ñoom ñoo la ko mun a mayaat yow tamit yaa leen mën a contrôler ñu mun a àgg fi nga àgg nga leen koy ñaanal tamit mu nekk yéene si yow loolu mooy àdduna ndax boo xoolee tey bu jëlee saakees jël Fils de Balla jël booy yooyu ay Thiat Daouda Fall Youssou Ndour ñoom ñëpp mu bokk leen ëmb leen mu nekk seen mag mu xam ne moom la yàlla jiital ki yàlla jiital kenn mënu si dara yow li nga def géejawaay mënoo fee def loo defaatu nag fekkee dëgg na yàlla Balla Gaye def nga li nga war a def yëpp waaw fu mu nekk li si des nii mu caat la waaw mu caat bi nay rafet lépp nee nga ko rafetal la nga xam ne àdduna amul solo waaw ñëpp li ñuy mujj rek waaw tey li si gën a ku seyoon si àdduna boo yoree say njaboot ba ñu màgg fu ñu toog la bu ñuy nettali bu rafet di ndamu si yow di gañ si yow da loolu rek moo si am solo ma koy ñaanal yàlla mu ëmbaat njabootam yëpp mu xam ne ay njabootam la ñu waaw moog saa kees rakam la waaw moom li may wax rek moom su ma amoon dara muy sikk wala lu may wax kii laa koy wax Balla Gaye yaa mag waaw da sa baay bu génnee àdduna tànk baay bi yow la ko yàlla dénk même boo amee mag bu góor yàlla moo la ko dara jàll waaw jàppal ni yow yaay bàyyi waaw lu mu def lépp lu si àdduna rek ëmb koo xam ne sa rakk la waaw saa kees mu gis mu génn ne sama famille di internet laa siy waxtaan waaw dox ju am solo dafa na dëgg lu mu métti nañ ko waxtaanee seen biir rek mu jeex waaw xam ne moom rakkam la kii magam la waaw ma ko ñaanal nag ñoom ñaar yàlla na nekk seen mujj ay wax yu sax yu sew yàlla am na ko mun na ko yàlla na ko yàlla defal ndax ay nit ñu baax lañu waaw Balla Gaye xam naa ko xol bu yéene na ko Sa Thiès yéene na ko mais xëy na tey ay wax ay lam moo la mën a lam baaxul benn côté mooy sànq mën na si gëm-gëm si sëriñ mbër bu daanoo waaw tey bu Sa Thiès daanoon Balla Gaye daan xëy na yii sax du am mais suñu borom léeg-léeg nit ñi jege waaw dañuy sóor xam ni diggante bi ñoom ñaar ñoo bokk benn gañoo garaawul Balla Gaye bu defalee Sa Thiès milliard moo ko war am na ñuy jël seen i rakk di leen yóbbu fu ne am na ñuy jël seen i mag di leen yóbbu fu ne di leen tegal teraangu yu ne ndax àdduna loolu rek la tey boo defalul ki nga bokkal ngay defal da li nga ki nga bokkal nga mun a njëkkee te boo génnee si mbedd bi mun a neex waaw tey ku la wax si mbedd mi lu baax dañu nga bokkal wax ñu ko si yow am na lu des waaw kon nañ njëkkee foofu rek yàlla na yàlla defal jàmm defal leen tawfeex waaw. mais Ama muy waaj ko baa boo xam ne macha allah de mook ak Franc gis nañ Franc rek kenn gisatu ko fenn. nice dëgg moo daan Gris Bordeaux na la lan la wax toog si plateau bi ba mu bëree Gris. jox leen jeex na ku mu bëgg mu bañ moom bëggee moom wallahi ku mu bëgg moo mën dégg nga bu dajee li mu war a daj nekk si li mu war a nekk rek ñii mënuñu ko daan mbër la du mbërantu yi de waaw wallahi bu paree nga xam ne ñii di seen naw la si bëre sax si digg géew ak lépp Franc ba léegi daa amul mu comprendre moom bëre bu muy bëre nii non jaaxul Ama non jaaxul Ama wallahi li muy bëre nii daa neex si Ama yàlla na yàlla dafa jàmm nag tarak fekkee ba Ama wan ne moom bëggatu mu dégg mu naan su ma paree fii amatul su ma paree yow ku la gisal da nga war a pare ndax pare lañ la xamee yow waroo toog sax naan ay su ma paree yow foo nekk rek yow da nga war a pare ndax pare lañ la xamee ñun ñuy ànd ak yow sax bëgg la nekk ak yow si lu nekk pare lañ la toppee waaw kon yow waroo nekk sax lu xalaat naan ay su ma paree kenn mënu ma yow bul xalaata si loolu si àdduna sax jarul sax nga koy wax. waaw combat bi. feer def teng bu defee teng moo leen mën ñoom ñëpp laa la wax xale la demagul fenn laa la wax nii war barki Serigne Touba Mbacke bu entraîné laa la wax ne làmb fu mu ko bëgg a téye da koy téye yàlla na ko yàlla dimbali ba ay blessure mu yëpp lépp wér ba mu nekk si mu nekkoon 100% ñu xam ne kii lii moo ko musa moom yii gars yi di xëccu nii moo leen si gën a pare muy diin ak muy géej ak muy saal lépp moo leen si gën a pare wallahi bu bëggee moo leen si gën a pare fop Modou loo tax mu fonkoon ko moom di sóor Ama boo xoolee Ama Modou lu tax Ama ak Modou bu njëkk ba Modou lu tax bëréwul moom xam na signature ba amoon RK ba boo Ama jógee fëgg taabal bi ñëw ba si wetam xam na ne booy bi caaxaanu waaw mais xam na Modou moom xam na lu tax mu aj combat bi ba mu demee noonu mag la ndax mbër la. ba tey yéen combat boobu mënoo leen ko digérer. non man moom mooy loolu nice moom pourtant nag nice xam naa ne ki ko daan mun na daan ku ne sans dara mbër kaamil la.
ak yow écurie Falaye Baldé nga nekk mais un mot pour xale yëpp écurie Falaye Baldé saison baa ngi tijji coow li xawoon naa bari tuuti te buñ ñu xawoon naa bari ci cadre ki nga xam te ne sa doom sa rak muy Pokola tey ban message nga leen di jox ñoom ñëpp ñoom xale yooyu nekk écurie. waaw mooy fii mooy lu ma wax sànq rek nee naa la fii fonk sa bopp lu bu kenn nax sa bopp ku nekk si li nga nekk rek yàlla jàppale la si boo si nekkul yow la intéressé waaye xëy na moom Pokola moom boo amee dara luy bañ rek am yoo xam ne du si dugaat si àdduna ndax yaa am bañkat la moo ko wax dañ ñun xam nañ ko waaw kon boo yàlla dimbalee nga xam nu mu demee nga koy ñafe di ko ñafe bu heure bi ba yàlla di ubbi bunt yi bu ko tëj sagara sa yaay lu mu mën a xew waaw ndax yaay tamit mooy lépp waaw kon défendre yi mu lay défendre ni di wax bay dëndam di tàng ak yooyu yëpp moo noo ko see bañ a fekk yaa koy noppal mooy lan fu ñu la gisee nga nekk si bonne condition yu baax nekk si état boo xam ne ngay bëreel ni caaxaanu ki ngay bëreel nii dañ ko daan mu dem xam ne lii moo ma daan bu déggoo ko mu wax déggoo mu def dara dem war a ji di wuti doole comme kenn gisu ko muy entraîné kon yow la moo la war dama entraîné yow boo entraîné kenn mënu la ndax ndoxtu bëre kenn dàq ko ñeme na kon la mooy problème bi da ngay entraîné am doole ñëw bokk si li nga bokk lamb ji foofu la toll lamb ji xale bu noyé fii barki Seexul Xadim amoo doole say morom dañ lay weer ndax amul caaxaan loolu ñun yóbbu rek lañ la mën soo amee combat nag dinañ la yóbbu dinañ def luñ mën yëpp def suñu képp laay kattan mais diggéew gi yaa fay dese tey bu kuy takar naasee wala bu jaxat yow yaa fay des waaw bu condition génnul ngay nooy di appart yow la intéressé kon lu lay war mooy yow nga nekk si 100% comme say naw la sa yaay wax na la ko waaw gis nga ko tey sax foo gis nga gis muy entraîné mu ngi si entraînement Babacar noonu kon ñoom loolu mooy entraînement bi waaw kon mooy loolu ma leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal ñoom ñëpp victoire waaw képp kuy bëre Pikine nag yàlla ko yàlla may ndam di ñaanal sama boy Diop de moom Mor Kankang yàlla may ko si ndam seddu guy waaw. meilleur lutteur yi ren mu nekk sa rakk gis nañ ko jël laa ko mu wax si yow benn témoignage boo xam te ni maa la mooy suñu papa moo ñu yar tey Diop nekk meilleur lutteur tamit ci li nga xam te moom mooy ci espoir yi bokkoon ci nominé yi tey lan nga koy wax mu nekk espoir yëmbal macha allah kon li may wax rek tey yëmbal Diop de indiwaat na góowu làmb tey ban message nga koy jox moom ak xale yi fi ay Aline Seye junior armée xam nga ak général Boy Malika dañoo bari ku lim doo matal tey lan ngay wax. waaw gis nga mooy lu ma wax rek nee naa fi nga teg sa tànk man moom dalee bëree ba léegi yaakaar naa su ma gisee benn wax bi laa koy wax rak mu naa mën na ko victoire nga jóge mu naa mën na ko mel ni ku daanu bi ngay jëm a gën a metti soo jàppee ne chaque jour bi ngay jëm moo gën a metti rek di nga gën a rey sa bopp daf mu teg tànkam nii bu ko tegul mu naam lu nekk ndax problème li laa baax si gox waaw espoir daa baax si gox waaw day dundal gox comme Diop 2 bi nii diggante yëmbal Malika Kër Massar waaw gis nga ko. booy kiriku ak nu mu tëddee. Buuba ay Aliou Fat. waaw bari nañu ñaari am na benn Buuba bu benn baraak buy waaj a bëre sax moom dafa mel ni Buuba bu ndaw mooy bëre le 3 lay bëre xaw ma ñi tëj saison bi si la bokk moo koy ñaanal ndam lu seddu guy ak Siteu bu 205 waaw booy bari nañ trop booy moom boo xoolee digal bii moom leen mu lay wax rek nee naa gëm leen seen bopp làmb kenn moomu ko day xëy rek wasin dëkk yëpp aye nañ boo leen ko gëmee seen dëkk yi mun nañ see bokk waaw ndax day tuxu rek suba mun na dem Caaroy suba mu ñëw Pikine ginnaaw suba Parcelles Géejawaay kon lu tax mënul tuxu yëmbal lu tax mënul tuxu benn baraak mënul tux feneen ak feneen noonu la rek àdduna noonu la problème bi moom gëm-gëm bi mooy entraînement man ne nee naa sam booy yi may gis ni fii dañoo war a développé wu xoolal yeneen mbër yi dëkkee côté Dakar benn booy Siteu bu andi dama koy gis développement am man a gars yi nañ tey si moom waaw daa fonk entraînement bi waaw Arafas moo tax moom mooy loolu Arafas looloo ma kii sax moom noonu yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko cat waaw lu mu nekk nii yàlla génne ko si mu nekk si xam nga moom tolloo foo xam ni nit ñi ñoo bi ñuy wax si moom sax am ñoo xam ne ko bëgg de yàlla tax soo xoolee booy faas yi coono yi daj si moom ak yooyu kon moom waratul def benn faay moom ak Pokola ak keneen a si am ku si nekku si loolu ñoom talfa yi ñuy wax ni talfa ak ñoom booy ñang baal suñu xool si booy yooyu mais booy yooyu bu dee ay wàllu nii yëpp dañ koo géem lu leen wax ne lay xool dañuy affiché nu mu tëddi
kaboy bi dund leen waaw ñoo ngi si seen entraînement xam ne làmb ndekete moo gën a neex sax yi nekk nii waaw macha allah waaw mais gis nga da ko wax gisoo si combat bi passé nee na ma grand musuma bëre dese dara dama bëre yor dara waaw ma xam ne kon nag àdduna dara ma ne ko fi nga jàpp ni boo ko bàyyiwul dina weesu foofu di nga tabaxal seen yaay kër yi bu ma gën a wóor dimbali ñi ngeen nekkal loolu moo am solo ndax àdduna loolu la rek après yow day jeex ñeneen dañuy ñëwaat fii kenn mënu fee teg kese rek jeex rek yow kese la de fii amul kenn ku fi yàlla samp na yow kese yaa koy dem ba mu jeex da ngay dem ñëw keneen ñëwaat keneen kooku bu ñëwaatee voilà noonu la demee comme ni ñu nekkee suñu tur ñu xam suñu mag lañ fi fekkoon ñu ñëw nekk suñu tur ba suñu rak ñëw jëlee ñu fi noonu lay demee amul leen moo tax ku si nekk ak nit ñi na nga ko yéene jàmm yéene ko salaam ba pare li ngay am yow di ko si yéene ànd àdduna amul solo waaw ndax ànd amul leneen nit koo teneen moroomam da nga koy dimbali si li nga ko tenee waaw ndax ànd boo gis rek si àdduna loolu moo koy jàppalante ñun Sénégalais lañu ñun daa am lu ñu jagleel waaw muy bokk waaw ñun dañoo war a yéenante ñun dëkk bu ñu am nii waaw ñun dëkk jàmm lañ yor moo tax chaque jour dañ fay war a ñaan yàlla jàmm sax fii waaw di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawfeex di ñaanal lamb yëpp nag waaw di ñaanal axlu lamb yëpp di jàppale Sénégal gi yëpp da lay wax ni saison bi yàlla nekk saison bu dàq ci saison yi ñu dugg si di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal tawfeex Fatma Dia amal jàmm bu baax. merci ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.